dëgg yàlla mooy ni ma ko faral di waxee su ma bëree dafay neex su ma poussé dafay neex damay mobiliser promoteur yi bëgg dama koy def surtout mobilisation. waaw ndax xam nga lu ne fàng la kenn du ko jeex newul damaa bëri wax rek di wax ni loolu dama ko wax kon waruma toog sax benn 1 mois wala 2 mois yoo xam ne bëriwul mais xëy na tamit loo gis rek àpp la suñu borom moom ni mu ko tuddee rek noonu lay demee am na si ñoo xam ne seen yoon day gaa am na si ñoo xam ne seen yoon day yéex léegi suñu borom tuddee dañ koy sant yàlla rek xam naa daal du ci man waaw du ci man ci adversaire yi. waaw ci adversaire yi la xëy na tamit ci promoteur yi la xam naa ñoo ah non pourtant demeewul noonu loolu moom xam nga c'est pas la première fois la mbir di dóor nit ñi gaañ wala muy dem wala muy daal loolu ndogal suñu borom la suñu borom namuloo ci suñu combat boobu noonu ñu ma leen ko defee noonu mënoon nañu ma ko defee noonu comme bëri door lañu wax dañ ciy sant yàlla rek mais yaakaaruma ne loolu moom moo tax ñu bañ a ñëw quoi lam moom bëri door moom buñ ko waxee am na dóor am na bëri mais am na adversaire yoo xamante ni seen tool am na adversaire yoo xamante ni amateur dañ koy soxla di tamit say dóor est-ce que adversaire yi waaw man moom xale yi say rakk comme am na ñoo xam ne war nga mën a may sax non soo bëggee dégg dëgg moom wax dëgg yàlla man moom tollootuma sax fu may nekk naan maa ngi tëj ci suuf dama bëgg a yëg ci kaw ndax man maa ngi bëgg a yàgg ci làmb mooy ni ma ko waxee rek làmb moom bu doon tere dama ne la jaamoo naa ko def ne def naa ci lépp def naa ci suba def ci ngoon lépp loo xamante ni maanaam du ma ne yàq xañ nañ ma ko sax ndax làmb lépp lu ma xañ rek presque defaral na ma ko loolu ciy sant yàlla mais su ma kale lu bëri làmb moo ko kale kon doon naa ko ak xam bu baax a baax a baax ba pare may jël ñoo xam ne sax dama koy jël ba pare ñu bëri mere ma ni ma lu combat war a ko woon jël war a ko woon jël xam nga dama sonn ci loolu léegi nag dafa jot ma jël ñi nga xamante ni samay naataangoo lañ samay morom lañ ñu bëri la xam nga parce que da nga bëgg dem ci kaw ci wàllu mobilisation bi say dóor di mobiliser mais normalement loolu moo simé ci làmb waaw bàyyi baal la question boobu mooy li may wax rek loolu moom amateur laa koy bàyyi xam nga ak lu làmb laa koy bàyyi ndax saa su ne damay bëri petit combat ba léegi saa musuma bëri sama adversaire noyé ma ci supporter te bu muy gën a tar boobu nga xamante da ngay jëlee fii super xarit super da nga koy fay waaw li nga am yëpp ci presque ay kaar ak tiset ak ay bie lay nekk gars yi di ko ñaas waxatuma laa léegi arène nationale bi nekk fii nii kon xam nga waruma toog ci du ma bëri daal du yoon waaw du yoon da nga jóge ci sos ah daan fa jël bu doy waar mobilisation bi doy waar boobu ba léegi nga toog ci sori léegi dañu bëgg Aliou Seye Junior promoteur yi fekk ko fi mu ne jox ko avance tamit waaw avance su làmb rek laa ko képp koo xamante ne daal sa waay làmb boole nañu mu raisonnable ci kàttu yàlla dinañ bëri ndax wax dëgg yàlla même ñi nga xam ne ñoom laa war a bëri defuñu fi lu ma fi deful lépp loo xam ne yaakaar nañ ko ci làmb rek man dama cee toog bu dee bëri dàq ñoo ko bu dee xeex dàq ñoo ko bu dee mobiliser damay mobiliser kon awma benn droit naan maa ngi laaj bi wala naan promoteur nag ñoo yor seen xaalis def seen am na adversaire potentiel boo xamante ni tey jii mën na ko mën ko avancer non man instant bii nii ma wax dëgg yàlla képp koo xam ne làmb boole na mu raisonnable waxee Abdoulaye sama ménage amoon rêve ci làmb bëri benn adversaire non instant bi moom maa ngi sama bët daal ci kaw laa ko teg mais ci kaw xool nag Aliou Seye ci kaw rek ci kaw mais si dañu ñaari mbër sax bu amoon ñaar sax nga ni diw ak diw ak diw non man daal Forza yaa delloo pare nga pour Forza non man Forza kay dëgg yàlla Forza kay bu dee delloo avance moom mooy bu dee delloo avance moom sama ménagère woo na ma dama Forza ma ne ko jox sama accord dem nañ seeti ko après xam par la suite ñuy dégg naan xam dañoo jubóo ci bëri ak mais ñoom la rek mais man moom fa ma nekkoon bi mu fa laa nekk ànd ak équipe waa ànd ak waa Guèye waaye di entraînement nekk si ñun képp ku ma làmb boole na ci kàttan yàlla ma lan ngay wax ak làmb waaw am làmb di leen bëgg rek di leen ñaanal jàmm sutura tawfeex ci Tabaski bi ñu jëm nii suñu borom defal leen kàttan ak xam tawfeex képp koo xamante ni yaa ngi am ci loo si sabat di ci bëgg suñu borom yombalal lépp ñu julli ci jàmm di baalu àq ñëpp di leen baalu àq di ñaan yàlla Sénégal am yàgg fi Sénégal moo ci gën a daal Balla Gaye sax mën nañoo xaar 100% gi Balla Gaye mën nañoo xaar 100% gi
waaw Balla Gaye moom xam nga ñu ngi ciy xaar waxuma la 100% sax ñu ngi ciy xaar 1400%. waaw ndax c'est le Guédiawaye daal waaw c'est le Guédiawaye. ñoom suñu lépp Guédiawaye. waaw lépp Guédiawaye di ko ñaanal suñu borom defal ko taw bi si may ko ndam mu seet bi ci bàtt seet naa ma. jaajëf ñu ngi lay jaajëfal. am na solo.